أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه من والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. su ko defee ñëwaat ci Al Khalifa TV ñëw ci xadis bi ñu tiim nii mu doon xadis bu am solo lool. su ko defee rek di wax ni njëriñ bi mooy ci wàllu jëm ci wàllu tuub. comme te yàlla ni mu bindee nit manul ñàkk bañ a def la nga xamante ne mooy baakaar. moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñu ñaax pour ñuy bëril di jéggulu yàlla subhanahu wa taala. nit ki moom soo juumee def la nga xamante ne mooy li nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala gërëmu ko rek war na ci yow ni jéggulu yàlla subhanahu wa taala. yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuhan. kon war na ci ñun képp koo xamante ne jum na rek na jéeg daal di tuub yàlla tuub boo xamante ne tuub bu sell la. waaw comme xam nga turu yàlla yi il faut muy exister. bu dee tur bi nga xamante ne mooy yàlla subhanahu wa taala mooy aji jéggalaa kon gi loolu laataa mi am valeur rek il faut nit di jéggalu di tub di dellu si moom yàlla subhanahu wa taala. moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñu jëlee si Abi Hurayrata radiyallahu taala mu ne yàlla nee na budul woon def baakaar dañuy fiy jëlee indi ay xeet yoo xamante ne dañuy def baakaar waaye nag jéggalu yàlla subhanahu wa taala. moo tax ñu jëlee xadiis bi si Abi Hurayrata radiyallahu taala mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala walladi nafsi bi yadihi mu ne moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi giiñ si ki nga xamante ne sama bakken si loxoom la nekk muy kan mi yàlla subhanahu wa taala. mu ne law lam tusini bu mu ne bu fekkoon ne doo leen def ay baakaar gis na bu fekkoon doo leen def ay baakaar mu ne la zahaballahu bikum mu ne yàlla dina leen fi jëlee. waaw ñun ñëpp la fi jëlee bu doon dafa indi ay xeet yoo xamante ne nekk ci kaw suuf ne du def baakaar mu ne yàlla subhanahu wa taala dina leen fi jëlee yéen ñëpp. ba pare wala jaa bi qawmin yuznibuun mu ne su boobaa nag mu ne yàlla indi ay xeet yoo xamante ne dañuy def la nga xamante ne mooy baakaar yuznibuun indi ay xeet yoo xamante ne dañuy dëkk mooy moom yàlla subhanahu wa taala. waaye nag fa yastaghfirunallah waaye nag dañuy jégalu yàlla. suñ jégaloo yàlla nag fa yaghfirul lahum yàlla daal di leen jégal. kon dalay may confiance xam ne soo juumee rek tuubal parce que nit mënul dox se du def baakaar. ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla jégal ñu suñuy baakaar. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.